len geureum ci sen tewlu ci len wax tay dañ len wo fi pour waxtane li xew ngeen xam ko moy conseil constitutionnel kurel bi nga xamne moy seytu doxali ni constitution surtout ci walu jongante dafa jël dogal demb dadi deugal ñaar fukki candidat yu bëgg nek ci jongante présidence de la république di wara am 25 février 2020 yalla def ma bok ci di ci sante yalla di ci gëreum ñep ci gëreum sumay wajur surtout sama wajur bu goor bi nga xamne genn na aduna bëggon na mu fekke ko di ci également sante di ci féliciter sama wa parti PCS Diengou Tabakh nga xamne Mor Ndiaye moko jité ñu liggéey ci liggéey bu mucc ayib ñi ñu jégué dëkk bi yëpp ba mëna taxawal parrainage bi mo ñu permettre ñu jall ah loolu amna pour ñun waye amna ñuñ ko xañ ño xamne yello won nañ ko ci seen jaar jaar yello nañ ko ci seen taxaway ci walu politique mais xañ nañ leen ko ndax système bi ni mu taxawé dafa am ay juntukay juntuway yo xamné permettre na ñu mëna bédd ay nit ci élection lolu lu doy wa élection yi nak da fay am ci contexte bu doy wa parce que dafa am ñett ño xamné ñi bokku ñu ci ñett kenn ki mo jité won réew mi ñaari bandam jeex bok ci lolu situation bu amaguñ ko won Sénégal keneen ku ci bokul moy chef opposition bi bokku tam bokku ci élection yi ñettel bi nga xamné bokku ci moy ki nga xamné mo représenter premier parti d'opposition bi fi nek donc mën na wax né fi moy élection wouté yi mom lay wax le scrutin des grandes absences lolu nak bu amé daf ñu wara yé parce que géw bu wété rek dafa am mbeur yu ci bokul té dafa am mbeur yo xamné buñu bokul ci élection rek dafa am nu mu koy dévaloriser ñu nek nak ci dëkk bo xamné bi li ñu wër yépp dafa tank ñun kas néw sédd biñ ci am amna ay yëngu yëngu yu bare yo xamné yi ci walu liberté ci walu prisonnier politique yi ñu denc ak yépp mën na jur lo xamné ëlëk mën na tax ñu fekk ñaanuñu ko yalla situation yeneen rew yi ñu kon nak lu jara bayyi xel ñu bolé ci nak administration bi nga xamné ñëpp dañ ko bok ak justice bi ko luté biñu leen waron wolu dess na ñu bare sax dañu fogné té ci côté yu bare dañu am dëgg dañu fogné ñom dañu xawa faral politiquement nguur ci walu national ci biir réew mi crise bi ñi jankontel ci walu njang bi ak université yi tej njangu wërgu yaram ci walu wërgu yaram walu ñak xey ba xalé yi di mbëkk di dem walu ñak karangé ak ñak faju lolu amatul wéranté ba taxna ñun day fep fuñu dem ci Sénégal wër nañu dëkk bi yépp dem ci dëkk yi village yi fep fuñu dem nit ñi dal li ñu bëgg moy changement lolu mom amatul wéranté aspiration bobu mom la nit ñi bëgg parce que li ñu daj gis nañu ko té bëggatuñu ko dajat bëgguñu ñu dello bumba ca boy boy kon nak lolu tam bu amé ñu bolé ci contestation yi am ci walu élection yi wax dëgg yalla té contestation yo xamné du contestation ku gëmiñam di nacc rek dédé ñu né la waro bok ci élection yi nga né dama mer di wax lu la neex du lolu dé contestation yi dafa sérieux dafa am fu mu sukkandi parce que buñu démé élection ba nga xamné affaireu caution sax hein nga verser caution ba paré ñu lay wax né attestation buy woné né verser nga ko mo la manké té verser bi kenn wérénté wuko xam nga dé problème am buñu démé ci réew ba nga xamné yow nga renoncer sa nationalité nga renoncer nationalité nga xamné moy problème de fond bi hein acte bobu ak nu mu foré té téréwul nga bok ci élection yi kon ça veut dire que amna luñu laxas ci affaire bo démé ba def sa clé
paré na jox lako nga ñew ñu la sakalé ken mënu ko exploiter xam nga né problème am ak yenen ministre de l'intérieur bi nga xamné amon na aki pendant des années ñu né képp ko xamné ki da nga am partisan mënu ko jité organiser élection yi ñu lank tek ko lolu amna problème parrainage bi nak waxi nopi kon contestation yoyu dafa tax Sénégal nek ci goutte té goutte nak lu doy war la ndax xop ngélo likoy duggal ci goutte gënéw ko ci lolu moy situation dëkk situation bi nak limu laaj moy ndax dañuy wéy niñu daan wéy wala ndax dañuy dox bu lolu moy rupture ou bien continuité ñaari groupe candidat mo dafa am ño xamné ñi dañu bëgg délo bumba ci boy boy liñu daan def baxna def nañu ko soxlawul ñu def bilan soxlawul ñu wax sen responsabilité ci lu baxul ñom dal nañ leen délo nguur gi ñu délo bumba ci boy boy lolu mo fi am amna candidat yu koy représenter ci sen biir nak yeen say ñu xulo yeen say ñu wérante sen biir waye mburu fof ko faré boko xolé ba xol ko dal ñom ñepp bokkon nañ dañuy def calcul rek bo démé ba affaire yi di waja daanu nga né na génn wax ben phrase gaay né bokk na feulé bokk mais groupe bi ñu lu xamé nañ leen té dinañ leen ñaas ba nit ñi xamné ñi li lañ fi nekké wax parce que lolu suñu devoir de mémoire la par rapport ak population yi parce que faté xéju fi lolu dafa am solo ñi défon défati né xum bëgg gëmlo nit ñi né nañ leen jox ñu délo wat li ñu daan def lolu dinañ ci yé nit ñi ñu soldé sen compte amna ci ñu soldé sen compte amna ño xamné sax amuñu ben compte bu ñu soldé parce que ce n'est pas parce que da nga nékkone di faral ben président di ko supporter politiquement hein ba que da nga dugg ci yimi def wala yu ñaaw yimi def amna ay ño xamné ñi amuñu rien à voir dans lolu dañ ci def distinction kon nak camp bobu ñun anduñu ci benen bi dañu gëm né bala nga dem laaj dagaan batu askan bi da nga wara léral yoy yëp bu féké da nga géré won ba paré waye bo géré dem bu mu neex la rek nga def té li gëna graw ci groupe bobu boy mën nañ doone béké bu say tank demul dafa am ay bantu yoy wëru mom moy béké bu nguur gi démé ba wara kepp ñoñu mën nañu jël sen doolé jox ko pour mu taxawal té lolu musiba béké bobu nak dañuy fexé ba mu baña jégué pouvoir bi bakoy jël lolu buñ ko deful ñun liñu bëgg ci suñu programme fexé ba xeli dal xoli feex posi fess duñ ko mëna am programme bi mom pour nga appliquer ko il faut nga yoré pouvoir té il faut nga yoré pouvoir bo xamné bi daf lay permettre nga am puissance étatique bu lay permettre nga avancer ci côté kon nak gis biñu am ñu tënk ko ci suñu programme tabax muy am Sénégal bu naat natangé bu sax mu wéru ci ay domam yo xamné ñi nek fi ak ñi nek bitim rew ñu xarañ té mandu ba paré liñu am ci alal moy suñu ressources naturelles yi mbéli ñu mën ko jëfëndiko ba nga xamné dina jëriñ askan wi yu lool moy suñu liggéey té loolu pour def ko il faut mu am rupture ñun rupture bobu lañu andal rupture bobu nak condition yiñ koy amé ah ñun ñokoy sakul suñu bop il faut ñu léral askan bi mo koy atté bi yon nak est ce que askan bi dina atté lo xamné dañ koy reccu xam nga 2000 amone alternance gis ngeen fu mujj na dem du programme ki na fi jog nañu bubo ki du programme ñu def ko 2000 defat ko 2012 légui nak fi amul na dem ki ñu wax na dem demna légui dañuy xol naka lañuy def ba xam fuñu jëm ak naka lañuy def ba yegg motax patli bi da fay bax patli taxaway biñu am pour lool ñun dañu gëm ne bo bëggé yor rew da ngay équilibrer manam da ngay digg doomu do fété trop feulé parce que bu ci né kenn du bon 100% kenn du bax 100% aduna doxewul non ñun loolu ñu yagg doxé ci suñu kaddu ci suñu jëf waxtaan ak ñëpp xamné réew mi ak nit ñi nuñu mëna mel ñëpp wa Sénégal la ku ci né nak da ngay am say proposition mu outé ak kenen amna ño xamné dañuy naxé kuy naxé nak boko deglu ba paré tekkale ko ak jëfëm di nga xam ndax day naxé wala naxé lolu ci campagne bi dinañu ko lér amna ño xamné dañul tekk ci art dañuy necc ci dara lo xamné baxul
nga top ci di len wax ñu nan la deet duñu la faalé deet deet ba ñu mbëk mur motax gis ngeen liñ fi vivre ci ay événement yépp teux ci artu moko indi ba mu jur li mu jur ba ñëpp diñu ko waxé amna ño xamné sen doxalin du doxalinu garmi ci walu politique té politique garmi mokoy dafa laaj noblesse doxalinu garmi moy nga am fo fété mu lèr mu am cohérence waaw mais amna ño xamné ñi doxalin biñu am même xalé yi sax waruñu ko gis mak diko def té lolu dinañ ko léral ba mu lèr ci kanamu ñëpp suñu jaar jaar nak suñu jaar ci walu professionnel ñu xamé réew mi fiñu dugg ak dara jéek ñu xamé réew mi lim ñu sante moy taxawayu jaxanaay té lolu la réew mi soxla réew bu soxla bu amul équilibre bi may wax ni ba nga xamné mën na tabbi ci lo xamné du neex kenn da fay laaj ay kilifa yu mot yu mandu yu am experience yu ubbe ko yu xam naka la aduna bi di doxé sénégal fi mu tollu dañuy joggé fo xamné fi dañu am endettement bo xamné kenn xamul lan kom kom bi ndermelu nit ñi sonn ñu wara jëm nak ci fo xamné fi dañu am positionnement ak pétrole bek gaz bi ñu am bo xamné ñeppay daw ci di ñew ci ñu kon affaireu état du affaireu tiaxat lo xamné dañ lay jox machine bo xamné do xam sax nokoy talé ñu indi ñu benen problème même sa benn déclaration sax boudé da nga yor réew mën na indi musibe ci réew donc fi lañu tollu maturité bobu ak at yi ñu am fi ñu jaar ak li ñu yagg géré def ñu mettre dans des conditions yo xamné moralement dañu am obligation wax né ñun ñoy représenter profil bi nga xamné mo gën ci Sénégal ku doon wër président Sénégal ma ngi ni waxumako pour bakku dama ko wax ci beru ko ci jaar jaar bo xamné amul wéral kon nak buñu tolo fi mu am ci langue politique bi ño xamné ay patriote lañu fune jaar nañ liggéey nañu bëgg nañu réew mi et sen loxo set na am nañu xam xam dañuy fexé dajalé ñu dëggal ko liñ fi defon lu baax dang koy dëggal protéger ko do ñu rénel dañu yaax da ngay xol li baax nga dindi nga jël ko li nga xamne waron nañ ko def te defuñu nga def fofu la rawante bi nek nga xamne buñu toge bay def bilan ñu xamne yow liñ fi fekkon yobbu nga rew mi fo xamne fi nek fo donc li nga xamne dang ko def waron nañ ko def te defuñu li nga xamne def nañ ko te defuñu ko bu baax nga jagal ko parce que amna luñu def lo xamne ni niñ ko defé baaxul lolou lu koy waral parfois dañ ci loxas lo xamne bokku ci parce que bu fekke da ngay liggéeyal intérêt général bu ko ci bolé intérêt particulier duggal ci ay corruption ak yoy dañ ci galgal lo xamné li bu ëlëgé da yax ci liggéey lolu dañ koy jagal lolu c'est très important li nga xamné nak dañ ko défar vraiment niñ ko défaré waruñu ko won def dañ koy jël wéké ko sanni ko feulé en respectant les règles yi nga xamné mom la état bi signé en expliquant naka ngay def ba def lolu motax ñun dañoo paré pour gouverner Sénégal ci dal gouverner ko ci jamm motax ñuy lancer appel ñepp candidat yepp ñi ñu recalé ñi bëggona nek candidat nekkuñu candidat ñi déposer wu ñi ñu accepter ñi ñu accepter wu ñepp la wo ak électeur yi ñu manko doon ben ñew and ak man ñu soppi Sénégal mu jëm kanam jërëjëf